bis bu ne ñu jikki lenn ci suñuy programme parce que li ëpp solo ci campagne électorale mooy kenn ku ne gaaral askan wi lii sa gis-gis ak lii sa mbébét ci réew mi. tey ñu jël ñeent ci ay catégories yoo xam ne yu am solo la ci réew mi muy ñi nga xam ne mooy ndaw ñi la jeunesse, ñi nga xam ne mooy waa troisième âge di mag ñi nga xam ne mooy la mère et l'enfant mooy jigéen ñi ak seen i doom, waaye it jël ñi nga xam ne mooy waay laago yi les personnes vivant avec un handicap. li jëm ci ndaw ñi gis nañ ni coono gi bëri na, gis nañ ni njàmbat gi bëri na, waaye lépp mi ngi aajo ci d'abord système éducatif bi. ñu gis ni système éducatif Sénégal fépp foo ko natt ci wàllu encadrement, infrastructure, investissement dafa doyadi. loolu nag andi résultat yu doy waar. li ko gën a firndeel mooy taux d'échec bi am ci examen yi am depuis primaire ba université. loolu tax ñu proposé leen ay solution bu ci njëkk mooy ñi nga xam ne mooy jàngalekat yi di ñun ñu jàmbaar di def liggéey bu am solo ci Sénégal te ñu beddi leen nee nañu su ngeen ñu wóoloo ba dénk ñu réew mi dinañu xoolaat seen payoor xoolaat seen nekkin ba xaw leen tolloole wala tolloo leen ak ñi nga xam ne moom la ñu méngool ci fonction publique bi ñu mën a def seen liggéey parce que koy dénk sa doom war nga koo jox condition yi mu liggéeyee ci xel mu dal. ñaareel bi mooy lii nga xam ne mooy suñuy kàllaama réew lu ko mel ni wolof wala joolaa wala séeréer wala mankaañ wala bédik wala lépp lu ñuy làkk ci réew mi ñu fexe ba suñuy doom ñu leen di jàngal ci la ñu nàmp bu ñu amee juróom-benni at parce que loolu day tax njàng mi gën a gaaw. ñetteel bi mooy lii nga xam ne mooy anglais te tey gis nañ ni àdduna bi boo xasee ba génn suñu réew yi feneen foo dem su lu làng ba ñuy làkk ñoom beneen biñ ci teg mooy anglais ñu ne nañ ko teel a dugal depuis école élémentaire ba suñuy doom teel a mën a maîtriser anglais. lii nga xam ne it mooy jumtukaay yi ñuy jàngee support pédagogique yi ak matériel technologique yi bëgg nañ ko renforcer ci école yëpp ci département yëpp ci région yëpp ba Sénégal yëpp xale yëpp am les mêmes chances tolloo. bëgg nañ it lii nga xam ne mooy suñuy valeur yi ñu suñuy diine bàyyi ñu koy wax l'enseignement religieux ak diine gu mu mun a doon ñu teel koo dugal parce que gis nañ ni Sénégal am nañu problème mu jikko te looloo feeñ ci ni ñu yore réew mi waaye loolu feeñ ci société bi. ñu ne kon li suñuy maam bàyyi woon te muy jikko yu rafet te mu lépp ànd ak diine nañ ko teel a dugal ci enseignement moyen ak enseignement secondaire. bëgg nañ tamit lii nga xam ne mooy xale yi nga xam ne ñu ngi taxawaalu ci mbedd mi léeg-léeg ñu ciy nekk ci condition yu métti bëgg nañ leen recenser dugal leen ci daara moderne yi du teel a leen dugal ci système apprentissage waaye ñiy jàng ñaari système yi. loolu nag waxtaan la gu ñuy def ànd ceeg ñi nga xam ne ñu yëngatu ci wàll boobu muy nitu daara yi. bëgg nañuy si fexe ba enseignement supérieur bi ñu démocratiser ko carte universitaire bi tey Sénégal suñu toogee ba 21e siècle ñu am lu ëpp ci région Sénégal yi amaguñu université amaguñu centre de formation loolu doy na waar. bëgg nañ tamit formation professionnelle nga xam ne mooy permettre ñu lënkale li ñu soxla ci wàllu liggéey ak li ñuy jàngal xale yi parce que gis nañ dañuy jàngal xale yi lu ne waaye bu ñu génnee war a dem entreprise amuñu formation bi. bëgg nañ lënkale yooyu ba nga xam ne monde du travail bi les entreprises rawatina PME PMI dinañu bokk ci ni ñuy élaborer programme yi mun a ànd ak nit ñi wala université yi ak centre de formation yi définir lan mooy seen besoin ñoom ba nga xam ne xale yi ñuy former bu ñu génnee dinañu mën a liggéey. bëgg nañ tamit lii nga xam ne mooy suñu commande publique nu mu néew 40% yi dinañ ko delloo si ci waa réew mi muy entreprise yi fi nekk PME PMI ak grande entreprise yi. loolu dina permettre ñu dooleel leen ba ñoom it ñu mun a wëlbatiku di jël ndaw ñi loolu mooy créer emploi cim réew. ñaareelu catégorie bi nga xam ne bëgg nañ ci wax mooy jigéen ñi ak xale yi ndax Sénégal dañ koo boole ci réew yu gën a ndóol ci àdduna waaye gis nañ ni jigéen ñi ñoo gën a subir injustice yi ci wàllu suuf si surtout ci àll bi. gis nañ ñoo gën a subir injustice yi ci agression yi nga xam ne mooy ñu leen di siif di leen maltraité ak yeneen ak yeneen. ñu ne yooyu nag bu ngeen ñu wóoloo ba dénk réew mi ba dénk ñu réew mi dinañ ci jël ay matuwaay bu ci njëkk mooy stratégie nationale pour l'équité et l'égalité des genres dinañ ko évaluer moderniser ko waaye surtout dinañ ko appliquer. ñaareel bi mooy dinañu fexe ba fépp am ay crèche moderne ba jigéen bu yàlla may mu mucc mën a boole liggéeyam ak dénkaane doomam fu ko jege. crèche yooyu nag day ànd ak ay pédiatres yuy suivre xale yi pour que jigéen ñi mun a liggéey ci xel mu dal. ñetteel bi mooy bëgg nañu yokk congé maternité bi ndax gis nañ ni jigéen bu mucc day am problème yu bëri xelam du dal ma nga bàyyi doom ci kër ga xamul ci yan loxo la ko bàyyi xale bi du nàmp lu doy te xam nañ ni allaitement maternel njëriñ gu mu am ci xale. ñu ne kon dinañ yokk congé maternité bi yóbbu ko à 6 mois. bëgg nañ tam
jigéen ñi nga xam ne gaañu nañu seen pension niñ koy defee pour góor ñi seen pension yooyu seeni doom mun koo jot même su dee jëkkër jaa ngi liggéey wala am na lu mu yor. enfin bëgg nañu def benn réforme foncière ba nga xam ne jigéen ñi nekk ci àll bi di bay wala di def liggéey yoo xam ne yu métti la te nee nañu amuñu droit jot ci suuf si ñu am les mêmes droits ci suuf si que ñeneen ñëpp. ñetteel bi nag mooy mag ñi ak ñi nga xam ne waay laago yi lañ ñu gis ni ñoom it am nañu problème bu rëy ci Sénégal liñ leen bëggal bu ci njëkk mooy solidarité bi nga xam ne mooy suñu socle social. ñun Sénégal solidarité la ñu xam ci diine yu ñu gëm gis nañ lu mel ni asaka gis nañ lu mel ni saraxe loolu lépp di woon ay moyens yoo xam ne pour perpétuer la solidarité la ñu def ko ay valeur di ko jàngal xale yi ci def ko instruction civique mu doon valeur sociale. ñaareel bi mooy dinañu fexe ba am application loi d'orientation sociale bi nga xam ne am na Sénégal ba noppi te baax na waaye texte d'application yi la ñu jëlagul ba léegi. ñetteel bi mooy bëgg nañu ñii nga xam ne ñooy waaye laago yi seen droit seen droit politique parce que gis nañu léeg-léeg dañ leen di néewal ci wàllu politique ñu mun koo exercer comme ñëpp. bëgg nañ tamit ñoom ñu mën a di déplacer wu facilement gis nañ ni suñuy bâtiment yi ñuy tabax suñu immeuble yi suñu trottoir yi sóoraale wuñu leen si ba dañuy am jafe-jafe yu métti. bëgg nañ jël benn loi boo xam ne lu ñuy tabaxati dinañ ci prévoir waaye laago yi ba ñu mën a accéder facilement ci loolu. bu ci mujjee mooy suñu personne du troisième âge yi bëgg nañu hôpital de niveau 2 ak de niveau 3 bu am ci Sénégal ñu fexe ba am fa un centre gériatrique ñoom ñu mën fa dem di faju te duñu fay fukki dërëm. loolu mooy li ñu leen andiloon tey ci wàllu social ñoo ngi leen gërëm di leen sant di leen jox dig daje ëllëg ci beneen jukki ci suñu programme di wax rek ni programme bii ñu leen won du lépp sax ci wàllu social waaye dañ cee jukki lenn lu ñu jàpp ni lu am solo la. lii nag mbokk Sénégal mooy li ñu tax a jóg li ñu tax a jóg mooy li ñëpp bokk muy alalu réew mi ñëpp jot si parce que ñun ñëpp sénégalais lañu amul ku gën sénégalais bu gën sénégalais bi ci des amul ku fi ëpp droit